xale bu jigéen bii. dafa dem bay def seconde. ñu jël ko yóbbu ko pour ne dañ koy xarafal. jigéen la waaw. mais bi ñu ko yóbbuwoon nag ka ko doon xarafal daa juum. Passepartout waay. sans froid. moom waaw. naturellement ayca. ki koy xarafal juum. daa juum yaakaar ni. dañ koy yokk. mu yokk ko. ba mu paree nag maire ba mu àndaloon waxanteeg moom mu ne ko dama koo yokk mu ne ko dangaa juum pour xaraf la woon. fu mu xewee Sénégal gi. Sénégal lañ ko jëlee yóbbu ko ci yenn réew yi fii ci suñu wet. sous région bi waaw ñu si même instant bi ñu xarafalaat ko nekk ñaari yoon léegi loolu da koo topp nag bi fi mu toll nii mënul am jëkkër ndax moom dafa jàpp ne dafa am lu manqué ci moom. li muy bëgg na laa xamul ndax na mën nekk wala ndax moom nee nañu daa am cër bu ñu wàññi ci moom. d'après li mu wax. loolu moom ku ko réparé la bëgg. ci réew mi déglu. waaw mën nañu egsi woon mën nañu jëlee woon Sénégal yóbbu ma beneen dëkk. boobu maa ngi def seconde. j'avais 15 ans 16 ans. boobu jànk laa woon sax nekkoon naa jànk màggoon na léegi ñu yóbbu ma si beneen dëkk foofu noonu ne ma dañuy dem seeti sa maam rek mais waxuñu woon dara bi ma demee ndekk c'était pour ça léegi bi ma demee si jour bi ñu ne ma waaw lii seen aada la xaw ma lan il faut nga def ko te man li ma si jaaxal mooy famille bi yëpp bi ñu nekkee xale wala bi ñu nekkee liir lañ leen ko defal mais man ma dem ba seconde kon gis naa ni que jaratu ko woon bu fekkee ni kay affaire de téye sa bopp kese la man bi ma demee ba am 15 ans 16 ans mun nañ ko bàyyi mais dañoo insister ma dem léegi nag après ma dem bi ma demee déjà moom su ma xamoon ne loolu la sax du ma dem déjà de un mais ndax nañ la ba yóbbu la jour ma demee toog sans anesthésie affaire bu métti daal sans anesthésie jànk lépp mot nga ne ko toogal mu toog nga jël lam set anesthésie woo ko piqûre ko dagg taxit problème bi nag mooy bi mu daggee moom li mu waroon dagg sax dagg ko ndax mère bi dafa foogoon ni que dama am jëkkër xat mu may yokk man sama jëkkër mënu ma jël mu yokk ma mu dagg ba xoos deret tuur ma yuuxu mère bi ne ko pare naa ñu làkkante rek mère bi dar gémmiñ gi ne ko loo def mu ne ko dama kaa yokk mu ne ko déedéet du yokk xaraf la après ñu ne ma toogaat mu door a dagg nag li muy dagg ça veut dire que man sama ñaari cër manqué na su fekkoon ne bi nga nekkee xale lañ ko dagg nee nañ booy màgg comme ça dina ñëwaat mais déjà bi ñu ko daggee yàggul léegi nag ñu gaañ ma affaire bu métti ba tey ji su ma koy xalaat sama rongoñ day tuuru léegi biñ demee ma ne mère bi yéen lan ngeen def nii yéen man ñaar yoon ngeen ma dagg sans anesthésie man foofu mënoon naa fa xam wala ma dee fa ndax keroog der bi fa tuur kenn mënu la wax nu mu toll ak xeet der bu dagg ba xoos toogaat daggaatal sans anesthésie ni rien sans calmant ni rien ma dem léegi bi ma ñëwee bi ñu ñëwaatee Sénégal ma wax ko sama yaay ne ko ñii dagg nañ ba xoos te am na deret bu bizarre bu tuuru te li ñu dagg waruñ ko woon dagg li nga xam ne dafa am importance jigéen mu ne boo ko fi waxee police da siy am yoon ndax Sénégal même boobu fekk na ñu kii nii ñuy bañ xaraf moo tax ñu jëlee Sénégal di yóbbu beneen dëkk man ko baax na man na ko kon yéen police foo leen gën a mën sama wér gu yaram boobu nag ba tey bu ñu jógee foofu dama doon am ay infection di xasanu sama kii bi sonal ma am ay infection yu bëri xam nga rek booy dem jëm mag ngay gën a toppatoo sa bopp may toppatoo sama bopp di kii infection ni nga xam ne infection yi mën naa ni que arrêté na du ma ne arrêté na peut-être am na yeneen infection yoo xam ne kiiwuma ko xamaguma ko il faut ma def analyse pour xam mais daal comme ni ñu doon def bu njëkk ba comme que man wax naa la ñu ne police si am yoon man ma jàpp ni kon ñoom police moo leen gën a seen bien-être doom moo ma teree ba tey jii nii man nangoo am jëkkër parce que damay xalaat tam boo amee jëkkër bon amul sens yow da nga jàpp ni que yow am na lu wàññeeku si yow moo taxoon à chaque fois waxu mariage daaw ma ko nangu parce que duñ xam lan la fekk loolu la mais instant il est temps dama war a marié wu dans maximum 1 mois ki ma war a takk xamu ci dara. seexuñu yenn intimité yi daal ba mu xam la ma da war a daluma parce que déjà kiiwul sax nu nga xatee nekkul Sénégal sax mosuñ dugg si gàm boobu noonu te dama am kersa wax ko daal. bëgg naa ngeen jàppale ma bu fekkee ni que mën nañ maa defal chirurgie indiwaatal ma sama liñ yóbbu ngir yàlla war a suuli yéen doomu laa si yaakaar parce que ma mari war a mari yow xamu ci dara te instant yi mënuloo continuer di kii ay demande en mariage di bañ ay demande en mariage juste pour